xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bii di Buzz 221 HD kii di Serigne Saliou Gueye te akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw bu premier ministre bii di Ousmane Sonko amalee sortem bu mujj bi te si li ni mel mu daal di yëkkati ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne dafa bëgg ñu daal di vider bépp dossier judiciaire bi nga xam ne dañ koo tegoon ci ndoddam ci régime président Macky Sall kii di Serigne Saliou Gueye daal dina ciy évoqué coow li nga xam ne moom moo jaaroon ci diggante premier ministre bii di Ousmane Sonko ak kii di Adji Sarr si li ni mel kii di Serigne Saliou Gueye ne lu leer ba am moom mooy que ne ngir ibbiwaat fi dossier judiciaire bi nga xam ne moom moo jaaroon ci diggante premier ministre bii di Ousmane Sonko ak kii di Adji Sarr ne loolee lu impossible la ci àdduna bi ndax ne Adji Sarr fa mu nekk ca Europe moom moo sabab li ni mel du mës a daal di antu ci réewu Sénégal Serigne Saliou Gueye ne Adji Sarr képp ku ko bëgg a daal di jëlee ca Europe ba mu daal di nekk ne procédure judiciaire bi ci réewu Sénégal nga koy daal di tàmbalee te ne akub mandat d'arrêt international ngay lancé daal di koy jëmale ci jëmmam ne mandat d'arrêt international boobee nag ci pôle international yi nga koy daal di jaaralee ngir mu daal di dem ba daal di dal ci jëmm kookee di Adji Sarr ne Adji Sarr nag bu fekkee ne dañ ko daal di jébbal akub mandat d'arrêt ne duñ ko daal di jël directement daal di koy andiwaat ci réewu Sénégal waaye ne dañ koy daal di jébbal benn juge ci réew moom daal di nekk ne juge boobee nag moom mooy saytu dossier am ba noppi daal di koy déglu ba xool ndax kookee war nañ ko daal di extrader waaw wala déet nee nag si lu jëm ci kaaw kookee di Adji Sarr ngir daal di koy extrader du daal di yomb ndax ne kookee bis bu waxee juge bu koy déglu ko ne dundam dafa daal di nekk en danger ci réewu Sénégal ne bu juge boobee étudier dossier am ne boo moytu dina ko daal di may asile ci actuellement ci réew ba mu daal di nekk te ne loolee dina daal di sabab kookee di Adji Sarr ci coow lu jaar ci diggante moom ak Ousmane Sonko kenn dootu ko ubbiwaat ci réewu Sénégal lu dul ne kookee dafa daal di déplacé wu daal di dem ci beneen réew. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.